mooy loo xam ne maanaam diggante xel la nekk ak ruu. d'accord d'accord waaw d'accord moom du impacté dara ci dundu doomu aadama gi ci ay jikkoom ak ay yooyu noonu comme ça. ankay nit ki bu rawxaane moom amee doole. da koy jomm loolu def lu bon. d'accord da koy soril yenn mooy yàlla yi. da koy soril bokkaale. da koy soril rëy. da koy soril mboolem jikko yi nga xamante ne day soril nit ki yàlla. bu sa rawxaan yi amee doole. dafay barkeel sa dund. barkeel sa jëmm. barkeel say mbir. fi ne nit dana nekk di sàggan bu dajee koo xam ne rawxaaneem da am doole su ko joxee ndigal ci astafurlaa sax astafurlaa bi day am doole ci moom ba da koy jariñ ba nga xam ne ba mu toog